seen bopp ñu ne ko nit nan lay saaga boppam mu ne ko saaga waajur jàmbur sa waajur nga saaga donc yooyu lu ma gëm la taman diine bi lu ma gëm la lu may xeex la lu may xeexal la gëm ni dafa war a samp Sénégal donc loolu c'est très important donc point yooyu daal bëgg naa ko souligner bu baax a baax ça me tenait à cœur pour ma leeral ko quoi remerciement yi aussi dama ci boole diaspora bi aussi la diaspora moom mu suñ ma seetaan donc damay remercier bu baax a baax a baax donc c'est très important beneen bi mooy par rapport ak li nga xamante ni mooy jour bi nga xamante ni tey gendarmerie ñëw nañu sama kër ba jël ma yóbbu ma di wax sama affaire santé parce que dama bëgg ñëw foofu bi ma jëlee ba yóbbu ma ci brigade de recherche les gars yi commencé wax sama affaire santé je suis malade leer na Sénégal yëpp sama feebar yàlla moo def yàlla moo ma ci nattu mu siiw su ma sañoon du siiw parce que tëdd naa man fii hôpital avant ma principal avant mooy voyager tëdd naa une semaine urgence réanimation te kenn xamul ne dama feebar bi ma demee Soyer la ñu bëri xam ne dama feebar après ci la génn ci lañ commencé gis yenn politiciens yi di ñëw après loolu nag moo ko siiwal malheureusement mu siiw mais neexuma dama feebar def naa ay opération loolu dëgg la dama feebar ci kaso bi parce que dafa am régime boo xamante ni man moom laay jël à chaque fois parce que man dafa ma bindal régime boo xam moom laa war a ni may dundee kaso bi ñëpp xam nañ ak pandémie bi nii dañ ko tëj c'est-à-dire kaso lekk du dugg lekk du génn léegi kon dama obligé woon di lekk ci lekku kaso bi wala may dem boutique dafa jël ay sardine wala ma fay jël ay corned-beef yoo xamante ni dama si doon góorgóorlu mais mënu moon continuer loolu nag moo demoon ba commencé indi problème ba ma am ñaari malaise ci kaso bi bon malaise bi moo ko amee sax man dama ko doon nëbb parce que sama jabar laa ko wax rek vite fait moom ndekete affaire bi def na ko problème parce que moom xam na feebar bi ñoo dëkk ma ko waxee nag moom ci la woo avocat bi pour sama médecin traitant ñëw dugg si kaso bi pour xool ma lii nag la sama jabar wax après mu wax ko Antoine Turpin moom aussi ñoom ñu gis avocat bi di expliquer pour médecin bi ñëw avocat bi nag médiatiser affaire bi lii la affaire gars yi médiatiser ko bi ñu ko médiatiser dañ ma yóbbu pavillon spécial dañ ma yóbbu pavillon spécial def naa fa 15 jours yoo xamante ni dañ ma toppatoo damay profiter ci occasion bi de remercier waa administration pénitentiaire damay ni remercier parce que administration pénitentiaire wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ parce que xam nga ñu dénk la te li ñu la dénk joxuñ la matuwaay yoo ko téye c'est-à-dire joxuñ la matuwaay yoo téye li nga dénk ñoom loolu moo leen dal mu nekk ay mbir yu doy waar yi ma fekk ci kaso bi lekk gi ñoom dañ état bi daf leen wax léegi lekk du dugg du génn amatul visite ñoom pénitentiaire ñoo gën a nekk prisonnier que prisonniers yi ñoom duñ nelaw duñu ñibbi seen kër parce que dañ leen confiné dañuy tëju amuñu droit génn seen kër parce que dañ ne ñoom amuñu droit génne feebar bi te pourtant chaque jour mandat de dépôt yaa ngi dugg ci kaso bi mu nekk lu metti loo xam ñoom ñu ngi koy dund foofu dañu ma yóbbu pavillon spécial man nekk fa pavillon spécial dañ ma fa toppatoo man benn sens dama tiit ma ne mais man ñii ni mooy toppatoo yi ne lan la mais comme foofu amul internet télé bi nañuy seetaan après laa ne ah ok ci laa gis sénégalais yi taxaw moo tax aw ma seen fay aw ma fayu presse sénégalaise aw ma fayu sénégalais yi aw ma seen fay moo tax bu ñu naan da nga feebar man pousse su ma si doon teg di ma pousse di ma indi fii damay ñëw taxaw ma wax sénégalais yi fekk maa ngi mën a wax ak mën taxaw xeexal Sénégal dama koy def parce que ma personne importe peu chaque jour dama koy wax parce que nit ñi dañu war a bàyyi di wax non noppalul non xanaa xooloo sa doom yi dama koy wax à chaque fois ma ne naka ngay waxee ni yow Seydina Mohamed nga gëm te Seydina Mohamed wax ni jullit bu nekk li mu yéene boppam la war a jénne jullit yëpp naka ngay yéene sa doom toppatoo ko te yéenewul toppatoo doomu jàmbur naka ngay xeexale sa doom te doo fasinoo xeexal sa doomu jàmbur donc kon sama doom man seen doom sama doom la suñu doom ñun ñëpp la jigéenu Sénégal yëpp dañ ma xeexal ba dama mujj dama yéemu damay génn si kaso bi sax appel téléphonique yi jooy yi ma ne man lan laa defal Sénégal kon man am naa liggéey bu rëy boo xam ne may xaar sama kanam am na yoo xam ne ñaax la quoi dañ ma ñaax xam ne waruma waruma fen war naa éviter lépp ba bañ a laal lu lewul wala ala boo xam ne tas yaakaaru Sénégalais yi man dama am way bu taxaw sama kanam moo tax donc man défi la quoi man pour man défi la donc c'est très important loolu aussi lu jar a bàyyi xel administration pénitentiaire nag am na yu fa nekk yoo xamante ni am na yeneen yaatal xëy na peut-être du fi xaj ni ñu ko yaatal yu bari ay nit yoo xam ne fekk naa leen si kaso bi ñu nekk ci condition yu doy waar yoo xam war nañ ko xeex comme sànq ni may ko waxee ni Sénégal diine bi amu fi wàll noonu lañ jàppee imam Habib Touré ma nga fële Kaf Manuel dañ ko tëj ci kaso bi mook Assane Diouf ñoo bokk benn néeg xam nga lañ ko jàppee doon def daawa di wax ni diine l'islam dafa am législation boppam du diine boo xamante ne nii dañ koy boot diine buy bootaate la loolu lañ ko jàppee noonu lañ jàppee tamit Camara mais Mamadou Camara mi nga xam ne mu nga fi pavillon spécial dañ ko opéré tëj nañ ko 2 ans kenn jugé ko ci yoonu suuf bi la doon dem pour immigré gi ñu jàpp ko immigration clandestine ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee ne terroriste la dafa jaaroon gaaw indi ko tëj ko ba feebar fekk ko ci kaso bi ba ñu opéré ko ba mu am poche man poche xam naa ko su ma nee poche am naa poche mbéy mi dara mais xam na li may wax Mati 3 Pommes tamit xam na li may wax de passage maa ngi koy big up bu baax a baax su ma nee poche ñoom xam nañ li may wax donc mu am poche nekk si kaso bi di dund lu méttee 2 ans mi ngi si kaso bi ñu jiñ ko terroriste te ñun xamuñu lu xew ñun ñu ngi toog si biti rek maa ngi fekk aussi benn grand boo xamante ni bi Mimi Touré nekkee ministre de la justice la ko téye
Mimi Touré bi mu nekkee ministre de la justice daf ko téye woon ci affaire enrichissement illicite yi bi mu ko téyee grand mi ngi tudd Alioune Badara Badiane xam nga ndax xam ngeen ko ñàkk journaliste yi nañ ko xam xaritu Abdoulaye Wade la woon. Macky Sall bi ñu ko jàppee bon peut-être mooy comme seen affaire yi ngeen dégg affaire littorale yi biens yi ñuy def ak moom comme politicien yi ñuy def rek bu fekkee grand bi def na erreur aussi tëj nañ ko presque 7 ans grand bi dem na ba am problème insuffisance rénale grand bi dem na ba dafa diabète ñu ko yëkkatee ko tëral nii pavillon social depuis 7 ans Alioune Badara Badiane la tudd bon xaritu Abdoulaye Wade la woon bu ko indi ay bailleurs di indi ay milliardaires di ànd ak Abdoulaye Wade di ko dimbali di comme ni ñu ko wax xam ngeen politique Sénégal ni mu demee mais quoi qu'on puisse dire ak lu mën a am lu grand boobu def tey politique yi ñu ngi def lu ko gën a pire ci dëkk bi te mi ngi ci kaso bi ñuy yëkkatee ko tëral nanguwuñu ko sax bàyyi mu faju xaw ma dañuy xaar mu dee ñu bàyyi ko xaw ma luy problème bi ñu koy soog a libéré donc loolu aussi li ma bokk na si li tax ma doon rey sam bopp ne foog ma génn wax parce que mënu ma téye yóbbante waa kaso bi te du ma ko wax affaire faux billets yi ay affaire yu doy waar gis ngeen Sénégal fu mu toll ci scandale lu nekk mi ngi fi xew ci wàllu faux billets ci wàllu littoral ci wàllu lu nekk point bu nekk point par point boo ko toppee tey fii di wax du jeex donc xam naa yu bëri peut-être ci ay interview la ñu koy mën a waxee mais du xaj fii léegi du xaj fii quoi donc c'est très important donc je pense que waaw donc je pense que loolu la noonu la demee si wàllu li ma bëggoon leeral actualité yeeg yooyu je pense que yaakaar naa wax naa lépp moom si li ma jot a noté xam nga nag si fekkee am na lu ma bàyyi wala yooyu xam nga donc si vous avez des questions et tout après ñu jublu si ah Antoine. Donnez votre nom et l'organe. C'est Alioune Diop de la Lune TV. Karim dama la bëggoon laaj ba xam ndax jamono bi ñu toll nii libre nga carrément wala liberté provisoire bi mooy daw ba léegi. waaw. dafa am beneen question. beneen question. dafa am benn question bu ñu bëggoon ko recevoir mooy ginnaaw bi nga xamante ni am na arrestation tey nga retourné wax di xam ne da nga nangu ne juum parce que jàpp nga ne wax ni teggi na nga jot a wax ne gisee nga ak Assane Diouf ndax jot nga koo soññ ci côté boobu ndax dañ ngeen ciy waxtaan moom tamit pour mën ko xamal carrément wax ji des na fekk moo la ok waaw d'abord maa ngi ñu pam sax d'abord juste ma répondre sama waa ji pour waxoon ni ko liberté provisoire ku ne xam nga justice sénégalaise na muy doxee c'est-à-dire loolu ñoom dañ koy def pour tënk la quoi c'est-à-dire mais duñ teree xeex li may bañ kay mooy ñu boole ñu ci gaal ñi nga xam ne ñuy xeexee tegginewul loolu rek laay moom sama souci loolu la mooy Sandiogou laa dégg mu koy wax naan Karim saagawul ma ni Sandiogou rek mooy wax li nga xam ne moo nekk sama boobu actuellement donc pour wax ni liberté provisoire moom yaa ma gën a xam Guy Marius Sagna moom la am ñoom ñëpp moom lañ am c'est-à-dire li ñu bëgg mooy def teg la foo xamante ni doo sañ a waxati wala ngay contrôler sa bopp wala yooyu mais à chaque fois ñun Sénégal lu mu soxla ci xeex dañ koy def ci teggin ak yar dinañ ko def waaw Assane Diouf waaw xam nga Assane Diouf c'est-à-dire xam nga man maa njëkk def live pour demee sama chaîne YouTube di nga ko gis non da nga dem si waa Rewmi info réew mi di nga ko gis may wax di wax ni ma ne Assane Diouf li muy wax ni muy defee du noonu ni muy waxee du noonu man musuma ànd ci saaga Assane Diouf yi te bi ma ko gisee ci kaso bi waxtaan nañ mu nekk nit ku baax ñu waxtaan maag moom ma ne ko grand saaga yi xam nga rek bàyyi saaga yi te Assane Diouf dama leen wax lu am solo institution lañ ko yóbbu bu ci Sénégalais yi jugul Macky Sall ñoo ko sànq ci kaso bi mais ni wax lu leer bu ngeen bàyyi ko xel te ñoom mënuñu ne nag bi ñu koy njëkk a bàyyi dañ ko bàyyi parce que Assane dafa am problème mu xel tey ñu jàppaat ko encore fi ñu ko yóbbu noonu gàtt balaa ñu ko lijjanti na fa def 6 mois yóbbuñ ko flagrant délit mel ni ay enquête la ñu war a enquête mel ni dañu war a enquête ay foofu la ñu ko yóbbu institution moom ak imam bi ma la wax nii imam Habib ñoo bokk même chambre Habib Touré kooku ñu jiñ terroriste tëj ko foofu fi ñuy def terroriste la ñu tëj Assane Diouf donc loolu aussi Sénégalais war nañ ci jàpp te pour man combat la pour ñu libérer Assane Diouf parce que gis ngeen li fi xew lu gën a garaaw Assane Diouf waxuma la saaga de mais saagante moo am Sénégal saagante xam nga saaga ak saagante bokkuñu Assane Diouf dafa saaga mais ñi dañoo saagante donte nag saaga moom kenn du ko cautionné waaw. di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu Karim également mi nga xam ne saa su nekk ñu ko doon gis si suñu plateau bi di ko remercier bu baax. donc Karim man question bi nga xam ne moom laa lay njëkk a laaj mooy ndax Abdou Karim Gueye dafa fas yéene soppi doxalin ndax ñu ngi taxaw ne saagawul ñu gis ñu baal ko ci kàddu gi mais mu tudd fenn tudd ki nga xam ne moo ñu jiite ñun mu di le président de la république. mu tuddaat franc-maçon tudd waa police wala waa gendarmerie. wax ju dëgër ju nga xam ne des fois ñu bari dañuy jàpp que ni xëy na bu fekkente ni gën na defaraat toogaay bi wala yar bi wala yooyu noonu. kàddu yi dina gën a accessible que li nga xam ne noonu la askan bi jéggee saa su nekk je pense que ni loolu xëy na dinañ ci am réponse beneen bi nga xam ne moo ci topp également mooy
saa su nekk dañuy dégg Karim muy attaqué di critiquer yooyu mais day mel ni du wax ci le concret mooy tey di ñu jox ay chiffres di wax ci lu nga xam ne lu leer la mais dañuy dégg rek mu mel ni kuy tirer dans le néant. loolu itam bëgg naa ci ay tontu. ok. salaamaaleykum. Astou Fall journaliste Leral.net. Abdou Karim gis nañ récemment rek nga am li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire. est-ce que c'est état de santé benn la tey ngay continuer ci combat aussi gis nañ la kàddu yi ngay wax est-ce que c'est pas trop risqué pour delluwaat ci kaso bi. ok waaw déjà xam nga damay wax ni damay expliquer man ni déjà mën naa ko d'abord demander sa question après ma ñëw si sa waay quoi c'est-à-dire Sénégalais yu bëri dañuy wax Karim état de santé c'est-à-dire sama feebar man. dama ko wax naa ko sànq quoi ma ne umpul benn Sénégalais yàlla def na yàlla moo def Sénégalais yëg ko ñëpp ko yëg mais dama ni sama feebar man Sénégal moo ma gën a feebar man su fekkee 4 opérations la am Sénégal am na 495 000 opérations ci wàllu courant bi ci wàllu ndox mi ci wàllu fu ne ñu ngi koy jëm ñu ngi koy caxatee ci suuf si Sénégal dañu koy opérer rek di joxote te ñuy opérer Sénégal opérer wuñ pour sauver comme man ñi ma opérer pour sauver ma dañuy opérer pour jël ndawal li ci biir dundee ko booboo gën a grave c'est-à-dire man dama ni man Abdou Karim c'est-à-dire ma personne importe peu li am solo pour man mooy xeexal Sénégal sama santé nag lu ma may rek dinaa ko def dafa ma may ma mën a ñëw toog fii def ko moo tax ma def ko su ma mayee leneen encore dama koy def su ma sentiree ni mënu ma dem ma toog ba mën dem ma dem mais ma ni pousse su ma ci doon teg pour ñëw damay ñëw pousse su ma ci doon teg pour dem manifestation damay dem manifester ba keroog may xam ne man fii laa mën a yem mais fekk yéen a may dégg parce que mën naa ko moo tax ma di ko def parce que man médecin aussi boo xam dama koy laaj bu may wax ndax mën naa wala mënuma non je pense que fii problème parole affaire prison dépendul ci ay parole loolu moom yaakaar naa ne biti la fanaan injustice bi nekk Sénégal ñëpp gis nañ ko xam nga du parole man comme ma répondre waaye ci kees soit li mu wax ay baatu fen du saaga mooy wax lu amul rek wax loo xam du dëgg te loolu yaakaar naa ñun ci la ñuy xëy di compte ngeen baal ma quoi homme politique yi ñun ak ñoom depuis 1960 li ñuy wax amul te defuñu ko respecté wuñu Sénégal loolu du saaga donc loolu ma dellusiwaat ne ko kaddu bu risqué musuma ko wax lenn laa wax mooy erreur te baalu naa Sénégalais yi te baalu ma leen parce que dama dem prison wala dama nekk prison de mais dama baalu parce que aw ma droit di wax ne dañu war a dóor policier bi dañu ko war a simmi aw ma droit def boobu loolu erreur la boo xam ne na ko defee sous le coup de la colère te xam nga Sénégal d'habitude nag bu ñu juumee du ñu nangu dañoo juum mais man dama juum dama koy wax fii ci kanamu Sénégal yëpp dama juum ci kàddu yooyu mënoon naa wax ba pare te du ma wax loolu mais pour tëj ma xam naa ni suba mën nañu mën tëjaat ci leneen parce que Sénégal moo mel noonu mais jàpp naa ni incha allahu rabbi avec l'aide de Dieu incha allah man kenn dootuma jàpp ci ay kàddu parce que ñëpp gis nañ li fi xew quoi gis nga gars yi ni ñu ko waxee ay Bougazeli fii jàpp Assane Diouf bàyyi gis nga tey ñu ngi wax kaw ay yaa ngi koy dégg ay politique fii Moussa Cissé Lo yaa xam Mbaye ak Farba Ngom ak yaa ngi dégg lu nekk te loolu yëpp gis ngeen tey ni ngi mel ni tey dafa am ñoo xam ne ñoom la yoon di ñoom la fi yoon nekkal ñii yoon nekkalu leen fi loolu lu am la waaw. asalaamaaleykum Abdou Karim Gueye maa ngi leen di nuyu Alioune Gueye la journaliste Top FM. Alioune Gueye. ginnaaw bañ la ma soo ba di la laaj nan nga gisee comme li nga doon xeex pour ñu ubbi jàkke yi nga doon xeex pour ñu def ko ñu dawal tuuti gis président Macky Sall ubbi jàkke yi loolu lan nga tiimee bi nga nekkee ci biir kaso bi est-ce que loolu tamit du tax nga jàpp que ni Sénégal yi chaque jour di xeex yenn mbir yi est-ce que dina ko ci jaar ci benn côté. waaw mais bu fekkee dañoo xeex pour ñu ubbi jàkka yi ba ñu ubbi jàkka yi kay dañu naan alhamdulilah c'est-à-dire man bi ma toogee si kaso bi ñu ubbi jàkka yi mais dama ne alhamdulilah parce que combat bi loolu la woon au fait loolu moo doon combat bi au fait pour ñu tijji jàkka yi vous voyez ce que je veux dire donc président Macky Sall bi mu tijjee jàkka yi loolu lu ko war la te am na pression du moom moo jékki-jékki tijji jàkka yi aussi ba am pression nañu wante dëgg quoi moo tax mu tijji jàkka yi te tijji jàkka yi lu war la wax naa ko sànq ma ne la jàkka kenn du ko tëj yéen ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ni nit ñaan julit ñaan mooy ngànnaayam président bi taxaw nous sommes en guerre ba pare na yéen seen ngànnaay teg leen ko ne mais kon musiba am di ñun si non loolu la ñu wax dafa ni ñaan mooy ngànnaayu julit léegi nag suñu président taxaw ni sama gars yi yéen a ngi ci guerre de mais seen ngànnaay tëj naa ko te ñun jàkka yi la ñuy ñaane il a compris Macky Sall nit la sama waa ji day comprendre day xam ni day def ay erreur moom après day comprendre saa yi ñun du ñu noonu Macky Sall bu ñu déglu woon rek bu baax a baax am na erreur yu bari yoo xam du ci dugg te am na lu bëri loo xam dina ko dimbali quoi parce que ñun soxlawuñu pouvoir xëccoowuñu assemblée xëccoowuñu dara lu dul Sénégal nekk dëkk bu mucc ayib loolu rek moo ñu tax a jóg